Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Sonko borom soppi système mujj naa soppi système am ubbi l'Observateur njiital parti Pastef gi ne woon du wuy ji juge d'instruction bu 8e cabinet bi ko convoqué woon tey ji wax na démb ne dana wuy ji finalement yéenekaay bi nañu ab déclaration la def démb ci guddi fa la waxee ne dina wuy ji fa la waxee li tax mu nar a wuy ji nee na ay avocat ñoo ko ne mu dem wuy jéeg mu bañ a dem wuy ji résultat bi benn lay doon te it mënuñoo taxaw naan ñoo ngi koy ñàkkante ak police bu lëmm wala gendarmerie bu lëmm ba l'armée bu lëmm Ousmane Sonko teg ci ne wuy ji juge bi tekkiwul ne dañoo dellu gannaaw ba bokk xeex bi dafa jeex xeex bi tàmbaleegul sax mu ne xeex la bopp lu ne mën nañ ko caa ñàkk waaye Macky Sall moom it mën na caa doxee ñàkk nguuram gi Ousmane Sonko ne suñu ma convoqué wuy juuma mandat dama ne moo ci topp mën nañu yónni l'armée bi ngir ñu ñëw fii jël si ma te bu boobaa bu ñu ñëwee mën nañ fee fekk résistance mu ne su ma résisté wul sax askan wi ñoom danañu résister li koy firndeel mu ne mooy keroog juróom-ñetti fan ci weeru février bi ma leen woowee ngir ñu génn jàppale ma ñun ñëpp gis nañu ne yëf ya demee source nañu Ousmane Sonko mu wex xatt boole kook sedd guy moom la ñu gis démb muy wax li ko ay avocat wax ba tax mu nangoo dem wuy ji juge bi journal bi di source wax nañu ko député yee ci assemblée nationale te fare ci kujje politique gi ak ña ca languk non inscrit toll ci fukki député ak juróom-ñaar yéenekaay bi nee nañu saisir nañu conseil constitutionnel ngir ñu annuler levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko ndax nee nañu ni ñu ko defee jaarul ci yoon yéenekaay bi dolli ñu ci ne kii di Ousmane Sonko benn tànkam ma nga ca cité kër góor gi beneen tànkam bi ci des ma nga ca kaso bu Rebeuss Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko dana jano ji ak juge bi tey ji ngir ñu lijjanti coowal mbës li woon ca salon Sweet Beauté lii Quotidien bindal ñu ne Ousmane Sonko dellu na gannaaw ca la mu waxoon lise ko nañu ndax yàlla Ousmane Sonko nangu finalement dem wuy ji àttekat bi ci Le Quotidien kàddu Ousmane Sonko mu fay wax ne doonte gëmuma justice bi it dinaa dem wuy ji Le Quotidien nañu li daloon dem si yàlla Xaadim Buso loolee la Ousmane Sonko di bañ mu dal ko dem di ko jëli ba far fa génnee ab néew Vox Populi nañu doxin wu ñàkk Pastef gi njiital Pastef gi doxe ne duma dem ba mu yàgg mu ne dinaa dem leeral na démb li ko tax a nangoo dem nee na ay kilifa diine ay avocat ñu fare ci société civile gi ba ci waa Partem ak waa këram di ay mbokki boppam ñoo ko ne na dem wuy ji juge bi Le Témoin nañu nee na ab sëriñam moo ko jox ndigalal wuy ji ay avocat xelal ko mu dem wuy ji ay kilifa yu fare ci société civile géeg ci opposition bi ñaax ko ngir mu dem wuy ji La Tribune nañu jël na dogalub dem wuy ji juge bi waaye bu ñu moytuwul dana toog ca bureau juge ba jóg du fa ne mbuu baa mu ne fa mbaa Libération mel ne ku naan ñu ak lu ci mën di xew àllarbay tey ji àllarba la ju nar a bari jalti-jalti ndax muy Ousmane Sonko di Ndeye Khady Ndiaye mi moom salon Sweet Beauté ba coow la amee woon ñoom ñaar ñëpp war nañoo janoo ak juge bi tey ji Ousmane Sonko ci xët mu njëkk enquête dina kay mu fay wéy di xaati goññe li xew yëpp complot la bu ñu def te Macky Sall moo nekk ci ginnaaw dina saka nocc ngir bëgg koo sànk te jubluwu ci dara lu dul bëgg rajo turu Ousmane Sonko ci liste électorale yi Vox Populi nañu moom Ousmane Sonko yamu ca ne démb dem na bay wax ne xale bu jigéen bi waral coow li di Adji Sarr am na ab témoin bu wax ne président Macky Sall recevoir na Adji Sarr ci audience Vox Populi nañu waaye témoignage yooyu nga xam ne ki ko def mi ngi ko def ci live bu journaliste bi di Pape Alé Niang doon def ndawi APR yi di waa COJER yi weddi nañu ko ba mu set wecc Moussa Sow njiital COJER ni ñu ci biir Vox Populi nit ku mën a sos nit ku nafiqe ne Ousmane Sonko bi Sénégal des Sénégal ba léegi ñoo ngi koy soog a gis ci géew politique bi Moussa Sow coordonnateur COJER ne Macky Sall xamul Adji Sarr ci aadama xamu ko ci awa bu dee am na ko xam Adji Sarr ba ñëpp xam ko moom Ousmane Sonko la moom Ousmane Sonko moom la ñuy tuumaal ne moo xam Adji Sarr biir ak biti